dal leen ak jàmm nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi poste yu bees yin ci fal am nag lees waxul Le Quotidien Walf Quotidien ak lii Quotidien ne népotisme dëgg moo ca am di maanaam bay sawewu tànk ay njaboot yu bëgg a pàccoo li réew mi moom Le Quotidien ne firnde li moo di Yacine Fall mi ministre bi ñu dénk wàllu biti réew doomam bu jigéen di Sophie Zingassi moom le président Diomaye def directrice agence pour la promotion et le développement de l'artisanat lii Quotidien ne la am ca ministère commerce moo raw Serigne Gueye Diop mën ko dénk daanaka seen waa kër la fa andi ndax jël na fa doomam bu jigéen jël fa rakki jabaram jël fa itam ab goroom journal bi ne népotisme bi yamul foofu ndax Jacques Habib Sy mi conseiller Ousmane Sonko moom it tabb nan jabaram fal itam doomi ministre affaires étrangères lii Quotidien ne lii de bu dee rupture itam doy na waar te nag bokk ci coow li xam li xew a ko gën Walf Quotidien li xew daal di népotisme jur nay xultu Le Quotidien li leen Pape Ibrahima Senghor nekk cadre passé wax mooy dëgg moo di ne lañu diggee woon ca campagne ba muy appel à candidature moom mënatut a nekk ñoom ñi àndoon ñooy ànd falo moom mi nu fal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay mbiram la enquête yéenekaay xëy defub enquête ba nuy wax ca fond secret di koppar yami sàlloo ak la cay xew la xew ca APR ndax tegunu ko seen bopp Direct News ma ca samp laaj ne gannaaw ba ñu xeexee seenub candidat di Amadou Ba amit ñu ne seen njiit di Macky Sall dugal na loxom bu baax ci faluk président Diomaye Faye boole ci woon Abdou Mbow ànd gu kiligam taxawaloon front ànd xeex Amadou Ba lii lépp yéenekaay bi ne ndax APR nekkunu ci réccu Cheikh Oumar Anne bokkoon ci APR ne bàyyi na APR Amadou Ba lay àndal dawul coone APR gannaaw bi nu defee li ñu def fi mu toll nag ñoom ñi ko defoon ñoo ni dañuy ŋàññi Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waaye nag nañ xam ni bëy du raas demi guddi Espagne yi yenn ndaw yi dugal seen bopp génn gu ca Tribune ne ajjuma bi ñu weesu rek marine nationale ñoo dogaale ca waaxe lompul gaalug looco gu yaboon ñaari téeméer ak ñaari doomu aadama doon mbëkk utali Espagne réew mi quotidien ne marine nationale kay seen patrouilleur bi nu duppee la Kayor lañ jëfandikoo ay dëmboo ci source aané li muy ñaax ndaw yi moo di ne daree àdduna jarul ngay jël gaali looco di mbëkki nan toog ci réew mi te gëm seen bopp ndax dina baax ñi toog seeni dëkk di fa xaar yàlla dëgg moo di baykat yi bés bi la journée bët sebbi na bu yàgg te jiwu yi séddale gi ba tey bari na ñu jotagul te terewul baykat yaa nga ca tool ya bés yi góor a koy bay Le Soleil national ne ay góor dëgg ñoo nekk ca tool yi xorom ya nekk ca Fatick nan fay dunde ba ci lënt-lënt yi ni am ci seen wàllu wér-gu-yaram lépp yéenekaay bi xëy na di ko faram-fàcce ku xelam màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram moom la L'Observateur xëy dalal ci aw xëtam mu koy faram-fàcce Amadou Ly nekk scientifique sénégalais wax na ba wax li niroole grippe sida ak covid BFM bi altine la Sud du Quotidien lu jege ñaar fukki junni élèves ñooy uti ren BFM nekkit examen bu ñuy xaar ci 48 heures lamb ji ñuy xaar ci 24 heures moo di diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine journal bi ne confirmation lay doon wala revanche lii Quotidien ñaari mbër yi daal alxatir dëgg la ñu dig amateur yi record ne combat bu rëy la nar a doon Tapha Tine ne Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine ma mu daanoon 2013 ak mii Tapha Tine duñu benn te ba booba sunu lamb ne lu ci mën di am daal ñoom ñaari mbër yépp ndam rek moo baax ci ñoom L'Observateur moom jox ci kàddu Fabrice Alouche nekk spécialiste sport de combat nee na li muy digal Tapha Tine moo dina garder distance ndax Balla Gaye mi mu gis forme bi baax na journal Futurs Médias bi ne Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine suba la ca arène nationale mbër mi nar a soriwaat arène bi moo di Saloum Libération ne jàppaat nañ ko ci cocaïne ci baar lañ ko fekk mbër mi bi mu gisee takk der yi dafa log drogue bi yéenekaay bi ne te nekkul guléet ndax Saloum 2022 itam jàppoon nañ ko ci drogue L'Observateur ne Saloum koy lu diis moo koy xaar bu enquête ba noppee lip enquête fësal ci Nestlé ca France doy na waar Libération yéenekaay ne scandale gu rëy sax Nestlé ca 2005 ak léegi jaay na lu toll ci fukk ak juróom-ñetti milliards yi bouteilles yi ndox te ndekete ndox yim doon paqueté di jaay ay naxaate moo ca am daanaka ndoxum robinet la